Antoine Félix John kontaan naa ci yow booy Pastef yaa ngi nii réglé nañ booy Pastef yi nee nañ ci part fi mu toll nii moom nag nee naa ko na bàyyi Ahmed Aïdara parce que liy ñëwee dàq waddu xaa waaw Fallou loo xam ci bàyyi Antoine. waaye Antoine dóore la war a bàyyi dóore la war a baax. yéen kenn du leen ba parce que ay mbaam ngeen ay mbaam nag mbaam yar la xam. dóor yi ma dóor moo ma jàppale wala dóore yi. mbaam yat la xam te ñoom ay mbaam lañ. lii ba ma def nii waaw dama li ma sa génnee léegi xam. Assane loo xam ci bàyyi Antoine. John rek la dëkk bi ba mu nekk ci korok terroriste yi li ma ci gën a neex nag. léegi man ngeen di def terroriste man ngeen def terroriste léegi. daf leen a yóbbu ba. Baye Antoine dëkk bi nee na koroj dëkk bi stable na ñëpp a ngi liggéey booy Pastef yaa ngi nii dañuy ñëw toog ñu leen di jox ataaye di waxtaan ak ñoom ci sallangari xanaa Baye